tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu wutali diwaan bu cour d'appel bu Ndakaaru nekki tey ji nag yema fukki fan ak ñett rek ci weeru mai ci atum 2024 nag fas yéene nañu génne lu toll ci ñetti dossier nag ngir defaat li nga xamante ne rek moom mooy examination bi ci dossier bu nu mel nag am na ci koo xamante ne rek ma ngay wuyoo ci turu Guy Marius Sagna moom député activiste bi ca coowam la doxoon ci digganteeg gendarmerie ak général ba woon di Moussa Fall ginnaaw rek bi mu ne moom ci jëmi boppam rek moo ko yóbbu woon ci yoon ci ay kaddu yoo xamante ne rek yëkkati woon na ko ginnaaw ba mu ne nag kii di Moussa Fall ak gendarmerie nationale nag ci ndigalu Macky Sall la ñuy dox mbir mu nu mel nag la bindoon ci page Facebook am waral nag général bi yóbbu ko fa mbaxal na doonee benn ñu daan ko nag ñetti weeri kaso yu ànd ak sursis ba noppi rek amaan ko ci lu toll ci 200 000 francs ki nga xamante ne nag moom mooy Guy Marius Sagna nag ne ne boobulee atte nag la daal di contesté waral mu yóbbu yëf yi rek ci kanamu cour d'appel ba tey bu ñu jógee ko ci Guy Marius Sagna keneen ki nga xamante ne rek daal di nañ koy yóbbu nag ci yoon du kenn rek ku dul Biril mi nga xamante Biril turam dëgg di Jibril Mbaye Fall moom nag moom moo daal di yóbbu rek groupe tasukaay xabaar bi di groupe Futurs Médias ak ki nga xamante ne rek moom mooy seen président directeur général bi di wéetu turu nag Bouba Ndour ak yenn ci sponsor lu ci mel ni nag Nestlé moom ci jëmi boppam rek ginnaaw bu ñu leen attee nag dañoo daanoon TFM ngir mu fay ki nga xamante ne moom mooy Biril lu toll ci fukki million ci suñu koppar ba noppi rek daan Bouba Ndour lu toll nag ci 1 million boobule dossier nag ni ki tey jii rek yóbbu nañ ko ci kanam cour d'appel beneen dossier bi nga xamante ne rek mu nga jàkkaarloo cour d'appel nekkul kenn rek dul dossier bi nga xamante ne rek woykat bi di Wally Seck laale na ca ak ki nga xamante ne moom mooy Ibou Touré nekkoon ancien footballeur ak yeneen personnalité nag ku ci mel ni Lamarana Diallo ak ki nga xamante ne rek moom mooy wuyoo ak Lamarana Diallo ñoom ñëpp rek lañ leen di yóbboo jamono ji ci kanamu attekaay ba du yenn rek lu dul Thiel Range Rover bi nga xamante ne rek moom moo juróon coow ci atum 2016 boobule dossier nag yóbbu nañ ko tey ji rek ci kanamu cour d'appel ngir càmbaraat bu baax yëf ya jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mun am yeneen i xibaar.